وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. waaw ñu ngi ñaan ci mbooloo mi rek sama yëg-yëg la ñu def Fatiha ñetti Ixlaas ñetti salaatu Fatiha ñu àjjal ko Baye ñaanal Baye buubu si yàlla yeesal yërmandeel ci moom yeesal jéggal ci moom yàlla àggee ko ci barsax Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu bismillah. alhamdulilah alhamdulilah kéem li mu wax alhamdulilah waaye alhamdulilah biñ bokkee ci xadara Mouhamad Ibrahim alhamdulilah biñ yàlla may ñu am jotaay bu mel nii ci dëkk bi ñuy wax Ngaye ci njiital Baye Lamine li alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi wahidul ahad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa salaatu wa salaamu ala sayyidina muhammadin sirri zaati wa hayni zaati wa ruuxul kainaati wa ruuxul mawjudaati xaqa qadrihi wa miqdaarihi l-aziim. jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré. tey dañu ñëw dëkk bu ñuy wax Ngaye li ñu fi indi comme ni ko Baye Baara waxee muy jotaayu xadaratul jumaa muy wasifa di xadara tudd yàlla zikkar ba xol yi tooy ñu sànni ci ay kàddu barkeelu dénkaane. dama dégg benn taarix benn kilifa bu jàngal doomam jàngal ko ba mu mokkal mboolem téere doom di ñëw ne ko papa tey dama bëgg nga jàngal ma melokaanu wàlliwu yàlla. papa di ne ko demal ci boutique ba nga jëlal ma bic ak feuille nga ñëw ma jàngal la melokaanu wàlliwu yàlla. boo demee ci boutiquier bi mu ne ko jaay ma bic ak kaye boutiquier bi jaay ko bic ak kaye ne ko boo demee neen sa papa bu ma fàtte bind ci biir lu muy jàngale melokaanu wàlliwu yàlla yi. xale bi génn di dox dajax jàllo këriñ bi jàllo këriñ ne ko boo demee neen sa papa bu ma fàtte bind. mu dajax jànq bi nga xamante ne waa koñ bi ñëpp dañ ko ne kii ku bon la jànq bi intercepté ko ne ko diw boo demee neen sa papa na ma bind ci wàllu wi laa bokk. kon melokaanu wàllu yàlla yi ñu ngi noonu bëri na kii sa pam Baye Cheikh Tidiane Touré la Baye Lamine li sa pam Baye Cheikh Tidiane Touré la ku baax a ngi nii ku am yittee ngi nii ku am xam-xam ngi nii ku bëgg yàllaa ngi nii ku bëgg yónnante ku bëgg Cheikh Tidiane ku bëgg Baye demet ba ci Baye Cheikh Tidiane Touré su ma xarit la moo tax tey ma ne foog ma wax ci mbaaxam. Baye Lamine sëriñ bi nee na kontaan na ci yow ñett ñii muy doom taalibe ak soxna balaa nga leen di sant foog borom kër gi papa ci sant doom ji wala borom soxna si sant soxna wala sëriñ bi sant taalibe nga doog leen sant waaye sa sëriñ nee na sant na la te dégg nañ ci jotaay bi ñi nga bokkal jàkka ji nee nañ sa papa dala yar ci xam-xam te it xam nañ ci dara. kon it sa papa sant na la waa jàkka ji sant na la say mbokk taalibe sant nañ la waa Ngaye am ngeen ku baax am ngeen ku oyof am ngeen borom xam-xam Baye Lamine fay du tàkk na ci fay du tàkk na biir Ngaye te ci yow lay tàkkee sikk amu ci. Baye Lamine fay du tàkk na biir Ngaye te ci yow lay tàkkee sikk amu ci barke Baye Cheikh Tidiane Touré. confirmation. incha allah kon ñu ngi leen di wax ne kii ku baax la kii ku am xam-xam la ku am teggin la ku am yar la waaye ku am yitte la kii day sonn ci njabootu Baye Cheikh Tidiane Touré ci wàllum fànn bu mën a doon kon nag Baye Lamine gàcce ngaa la waaye nag laa xaw suuf su baax mooy meññ gàncax bu baax mbaax bu ñu seede ci Baye Lamine lu muy firi mooy waay juram ñu baax lañ waay jur mesure la feeñuwaay la rek kii papa la kii yaay feeñuwaay yooyu dafa mu lay misaal ndax ñoo la tette ci àddina ñooy sa première sëriñ say waajur ñoom mesure yooyu yéegal ko yoonu tax Cheikh Tidiane la waaye boo ko yëgalaatee bépp yàlla bi la ak mesure bi ñuy wax xilaafatu si kat bi nga ne ginnaaw xuur ma tool balam toolam yëg ca gannaaw xurwa boori ko si jaamin Baye Niass wone na fa karaama moom Sidi Barahama tool ya nekk ca ginnaaw xuur ma xuur wala la du wilaayatu am nu boor ndox bi jaar si diggante bi tool ba mooy xilaafatu ñun njabootu xilaafa dafa lañ ñun
meññeente Baay Ñas lañ moo tax suñu daayira bi tuddoo Maxaama Ibrahima kon nag kii foofu la bekk foofu la bokk ci kéemtaanu Baay Ñas yi la bokk sikk amu ci kon nag waa Ngaye ñu ngi leen wax jëmm ju baax a ngi nii jëmm ji bu ngeen saafoonteex moom di ngeen xam ne yàlla dëxëñ na ci moom lu ngeen ko fogeewul kon nag comme man ci wàllu yu ndaw yi laa wàllu yu mag yi ñu ngi su ma côté féetee côté gauche côté xol bi ñoom ñoo moomee waxtaan bi kon nag ñu ngi leen di jaajëfee si karkat yi wax dëgg yàlla li ngeen fi bàkk yaram daw na ñu ngi leen di sant di leen gërëm amuñ seen fay salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbooloo mi yëpp nuyu ñëpp man nag Tamsir Mbow lañ ma gën a xamee taalibe sëñ Abdourahmane Mbacke bu sëñ Abdou Khoudoss Mbacke bu Daaru Muxti tey jii la ñetti fanu sëñ Touba yéen a ngi koy dégg peut-être ku ko xamul déglu publicité bi maa ko def ci rajo Ngaye FM mais bu mbooloo mi teeree te waxuma ci bàyyi Lamine Ly man la ko gor heure bii foofu la ma waroon fekk mais jëm ji liñ naan da ngay uti ba di ngay mboobu te li mu nekk da cee dëgg jamono jooju mi ngi nekk Dakar ma nekk ak moom Dakar ca Parcelles Assainies bu nii may waxee yow nii ci Baay Ñas laa ko xam mu nekk koo xamante nii booy wax ci moom da nga naan xaritam la mais li may wax waa këram xam nañ li may wax parce que bu fekkee ni tey ki nga xamante ni mooy mbokkum taalibe moo ñëw di wax ak moom lii damay fekk ni damay jàpp ni répétition la ci Baay Lamine Ly ci nit ku dëggu ci nit ku baax ci nit ku laabir ku dul bàyyi nit ak la mu moom day ñëw jël ko moom ko mel ni moom mooy borom te loolu mooy yitte ci doomu aadama te alalam du ko boole kenn te li ñuy wax ci suñu borom noonu man am naa ñaari soxna yàlla xam na ni awma sëriñ boo xamante ni damay dem ci moom di ko ñaan dara dama koy bokkaal ni ko Ahmed sax la ñuy faral di wax comme ñun ay àndandoo rek ñun wax bàyyi lañ Ahmed lii ak lii laa bëgg rek bala maa eggale mu def ko indil ma te mënoon na ni sama xarit képp la man nag mu jël ma sosoo mu def ma ci kanamam ak sama xarit yi nga gis nii ñu toog fii amul kenn ku ci nekk ci ñun koo xamante ni waru woon def ci nit sëñ Tuuba waaye nag dafa nekk jëmm joo xamante ni moom lu mu aaye non dañuy jël lële teg ko fa ba keroog moom muy jeexal bu fa xajee ñu def ko fa bu ca xajul ñu xam ne tamit loolu la sëñ bi bëgg ñun nag mënuñu koo fay mënuñu ko gërëm mënuñu koo sant waaye dañ koy bàyyee Baay Ñas mi nga xamante ni moom la yaakaar liñ ci bëgg di ko ci xalaat am ci yéene suñu borom dogal mu eggale ko foofu noonu ba liñ ciy mébét comme ni ko genn góor waxee sànq lu dëgg rek du yàgg te man xam naa ni li naan wërsëgu doom marchandise la ku ko rek la perte sa yaay ko lekk lii dañ koy sant suñu yaay cekka waaye nag doom dañ koy yar balaa juddu ku ni yaay cekka nit papa te papa mooy tànn yaay moo tax gërëm nañ suñu papa parce que dañ naan doom boo ko gërëmee rek waajuram nga gërëm moo tax ñun dañuy dolloo sant yàlla bi nga amee waajur yu mel noona ñu jël ñu def ñu comme yow mi nga xamante ni yow lañ jub donc su mbooloo mi teewe te yëkkatiwul kàddu yooyu jëmmal ko ñi xam ko xam ni ñun ñoo màggandoo yarandoo te ñun bañ la xamee ba léegi jëmm ji nga doon nii tey non moom nga mos a doon mosoo soppeeku mosoo gàntal nit mosoo tànqam lu nit te loo am bokk nga ko say jullit koñ bi nag comme li ñuy wax rek sant nan la gërëm nan la foo fekkee foo fekkewul man moom tiituma ci yow dara dañuy ñaan rek comme ni ma ko commencé woon di ko jeexale noonu comme dafa guddi te jëmm yi fi nekk waruñoo jël kàddu muy jël kàddu mais dafa rafet comme ñun ñoo nekkoon xale ba nii ñu màggee nii tey non dafa rafet ñu jël kàddu dëggal li nga xamante ni moo fi nekk ñun moom sant nan la gërëm nan la ñu ngi lay ñaanal ci jëmmi Baay Ñas mi nga xamante ni moo waral jëmm ci teewaay bi ñëpp toog fi yàlla na yàlla yeggale lépp loo bëgg ci sa kanam ak sa njaboot te yàlla defal la jàmm
defal ko mboolem jullit képp ku fi ñëw tey yàlla defalaat la jàmm ba nga eggaat fa nga jóge parce que lii yàlla la yàlla rek moo mën lii yàlla bi borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm yàlla nañu jàmmal jërë ngeen jëf di seede waa koñ bi ne li bàyyi biram wax dëgg la kii nitu yàlla la wallaahi nitu yàlla la ku mu yeggagul ak yow ci yenn niveau yu xóoti xamal ne yaa ko mënagul àttan moo tax mu yem ak yow ci surface su mbir mais bis bu la yàlla initié bu mu war a dugg ak yow ci lu xóot di nga ne ndekete kii laa dëkkaloo mëninam du masala dong mëninam du texte yi dong li bàyyi leen ko xel ku yàlla gindi ba nga antan li mu yore di nga xam ne yor na leneen lu ngeen foog loolu maa ngi koy dégg waa koñ bi nga xam ne seedeel nañ ko borom xam-xam waaye xam naa ne xam-xamam dëgg gisaguñ ko Baye Niass sëriñ la boo xam ne ànd ak moom du àndu gëstu kese waaye Baye daf lay xottil ay kiiraay yoo xamante ne ñoo dox sa diggante pays yàlla bi ngir sa jaamu yàlla mën na yéwén doyoon na rek jullit bu ne toog wéet ak boppam nde waaye lan moo tax ma dem jël ndox ak saabu sangu ba set yàlla ni ko ba set te taxut ma sell doyoon na rek jullit bàyyi ko xel lan moo tax ma ragg sama cër yëpp bàyyi ma benn taxut ma am jàpp lan moo tax bu ko jullit bi bàyyee xel dina xam ne li alxuraan wax ne ulul albaab bi lay waxal lu véridique la yow doomu aadama bi maniw moo la composé ak lan deret boo xamante ne ni génnee ci jigéen bu nekk ñaar yi ñoo daje ngir nga sos ngir nga taxaw nii tey waa mbokk mi naka ngay jaar ba tàggatoog loolu ak ndox nañ leen waxante dëgg te yàlla tax lu dugut nitu yàlla dëgg dimbali la balaa ngaa denc sobe dina jafe trop ndax faaw nga mën a sangu ba yow ci sa bopp nga jóge fi loolu rek mooy solution fekk mënoo sangu ba jóge fi wallaahi sobe bëgg fi ndax man yow nga ak deret mënu ci dara moo tax wàlliwu bi xool nit ñi ci zawiya bi ñu sëgg ñoom ñëpp yor seen satala mu leen ndax lii ngeen yaakaar ci ngir sell ñu ko di ko xool mu ne leen atahiyat bi may xëy bi kunta la sell waaw laa bi denti na ko xëy ndax fekk yaa ngi fi dëgg di doomu diw diw tudd diw mënoo fexe ba doo ma ne ko moo tax dañuy santaat Baye Niass ndax li gën a bon mooy feebar te xamoo ko te nag setoo foog ne set nga liy problème bi mooy doo uti foo sellee te loolu moo dal ñu bari ginnaaw si loolu nag day nekkaat problème ci ñu taalibe Baye yëpp ndax wax dëgg yàlla ginnaaw bi nga sooboo ba am jàmm nga dàq sa am gi saxal am ak yàlla bi ba pare jamono dabaat na ñun ñëpp ku gis sobe da ngay sangu ci ku gis jàpp ku gis ku tojle da ngay jàpp ah mu jaral laaj suñu bopp mooy ndax aarifu billaa day tax sobe su dee aarif du tax sobe waaw ñu laaj ñun lan lañ nekk di def noonu ngir ñu mën a orienté suñu pas-pas ci dëgg mbir moomu santuñu ko xaam aarif lañ ko sant mbir yooyu yonentu moo ko doon def Cheikhu Tidiane moo ko doon def Baye Niass moo ko doon def ak seeni topp ak mboolem wàllu yàlla yi kon mbir yooyu du jëfi xaam kay jëfi aarif la waaye gis ngeen buñ ko sayruwut wallaahi wax yi bu juuf bi day dalaat suñu kaw yëpp ci gëneen ba ñëpp neskee nga wàcc wala baax
da ngay wuyoo turu aarif waaye yor pas-pasu xaam te daf lay def naafiq sur le champ mooy lii wax ji waxoon yonent bi ne ko naafiq yi wax nañu dëgg waaye waxuñ dëgg waaw mën nga seede ne li fi nekk moo fi nekk wëlbati ko waroon moom ci ay jëf te doo ko xam su fekkee sayru woo comme il faut su fekkee teewlu woo li nga war a teewlu te loolu moo lay permettre ngay évoluer ci connaissance boo xam ne xam-xamu mëdët la ndax xam-xamu mëdët moo lay def wàllu yàlla xàqan comparaison c'est bien analogie c'est bien nisab c'est bien waaye nañ leen xuus ci xam-xamu mëdët lii mooy base fondamentale u éducation wu Mayra Fall moo tax waa ji sànq bi muy tudd Mayra Fall daf ma touché ndax moom rek laa doon xalaat ba bi mu koy laal moom rek laa doon xalaat dañu am chance nañ ko xam dañu am chance nañ ko xam yàlla xam na ne même saa yu ma xalaatee Mayra Fall sama xel day dem ci Lamine loolu la yàlla dogal ndax gis naa ci moom comportement yoo xamante ne dëgg-dëgg ci Mayra Fall laa ko doon dégg aussi grand qu'il est mais noonu la oyofee yàlla xam doy na mais nañ leen fonk Mayra Fall nañ leen xam gëddu li ñu am ñun dañu am chance rëy muy Mayra Fall nañ ko xam jar na ku nekk di def photo sax di ko xool de temps en temps di ko contempler mën nañu yokk lu bari dama dajeeg benn góor kilifa la bu ñuy wax Baye Cissé jaamal ma laaj ko benn laaj ne ko dama bëggoon nga waxtaanal ma ci Mayra Fall mu ne ma demal ci famille am ñu nettal la histoire am ñoom xam na histoire am mu ne ma waaye dinaa la ci junj dara mu ne ma gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko waaw mu ne ma ndey Aïcha mu ne ma jullit yëpp moom la ñu yaayoo mu ne ma xam nga lu tax ma ne ko dégg mu ne ma parce que ñëpp ko def borom xam-xam loo ko laaj mu tontu la xam-xam mu ne bu ñu réeraan sax ci moom la ñuy dem bu ñu soxlaa masala ci moom la ñuy dem mu ne moo tax jullit yëpp yaayoo bàyyi Xadija mu ne parce que moom la ñuy jàppee borom xam-xam bi mu ne waaye Xadija moo àndoon ak yonent bi dara dul dara de mu ne ma nëbboo ñëwagul dara ñëwagul mu ànd ak moom mu ne ma Xadija moo fekk yonent bi ni jib ne dafa am lu ma feeñu tiit mu muri bopp bi ne ko ana mu dem na mu ne ko dem na mu ne ko du jinne malaaka la mu ne ma kooku dama foog ne waxut xam-xam moo tax ñu foog ne du borom xam-xam man ma waaye jëfi borom xam-xam dafa jar a xàmmee suñ ko xàmmee moo tax xam ne du moroom kenn mu ne kooku dafa nampal yonent bi mu ne ma ndey Aïcha wóor na ñëpp ne am na meew mu ne man su may tànn yaay bu am soow laay tànn pour dégg rek xam ne analogie la waxee ku xam Mayra Fall xam ne moom lay junj mu ne ma jigéen yëpp ko mën a joxe ndox la mu ne waaye du jigéen yëpp la seen ween yi am meew wallaahi xam-xam foo dem fekk ko mais sir liy àggale nit ñi fi góor yi eggoon du fépp nga koy fekk lii lu jar di bàyyi xel la xam-xam mën nga ko fekk fépp mais sirru bi eggale nit ñi fi góor yi daan egg du fépp nga koy fekk te Baye Cheikh Tidiane Touré wootewul xam-xam kese buy duufal suñu orgueil mais egg fi góor yi daan egg mooy objectif am Baye Cheikh yaruñu ci protocole forme boo xam ne fond bi dara neew fa déedéet bu daan wax sax xam lu muy wax sol leen costume dawal leen limousine dawal leen 4x4 dugg leen fu leen neex mais na seen dënn yi fees dell ak yàlla nekk leen ay góor yàlla xaqat gis ngeen maarifa kese lu ñu tuddee maarifa di ko waxtaanee kese maa leen giñal ci yàlla xam-xamu jigéen la ci pays yàlla bi jigéen ñi ci biir góor yi dañ koy am waaye nag góor yi ci biir góor yi yàlla seer na ne ñu ngi ci leneen ak leneen ak leneen yàlla nañu ci yàlla may ñu am ci accès su boobaa dinañ xam dëgg-dëgg li ñu am mooy lan loolu nag li bâche di wax rek ku yàlla wóolu moo mën a accéder ci yenn yi
kon laaj nañu fajaat suñuy feebaru xol laaj nañu feebar yaraat suñu xel laaj nañu yaraat suñuy cër bëri na tarbiya yu ñu xeeb ci suñuy cër ak suñuy yeneen lim ñu mën a may mënuñ koo xam amul lenn luñ fi sant xam woorloowuñu xam julliloowuñu xam joxelewuñu asaka xam aarif bi na ko sëyru ba gis xam lan la exactement ci xaqiiqa mu fexe def ko mbir yi du yëfi xam yëfi xaas la waaw maa ngi tuub di jégalu ci guddal bi yàlla nañu yàlla may ñu fonk liñ am xam gëddam c'est pas pour rien bàyyi ñu tànn ku mel ni yaayam maa su jàpp jël Mayel Fall def ko sëriñam barke Cheikhou Tidiane ku bàyyi defaloon loolu sa sëriñ chaque jour moom muy tijjee sa jotaay maa su jànka du caaxaan symboliquement parlant li mu symbolise ci pays bi ku ko xamoon di nga ne kon Mayel Fall mooy lan ñun liñ am bi ñu ko xamee defal lu la neex naawal ci jaww ji wala firuñu parce que ñun liñ am waaw yàlla lañ ko xam rek suñ ko xamee rek téye ko niñ ko war a téye waaw ñu jéggalu ci kàddu yi wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin fatihi xaatimi nasiril haadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim wa radiyallahu an qutbil maktum muhammadil awliyaa wal aqtab abil abbas ahmad tijaani sharif wa waarisi sirrihi qutbil akbar majmuul shuhun abil ishaq mawlana cheikh al islam el hadj ibrahim Niass radiyallahu taala bay baal sañ te bañ sañ a nangu kon nag bisimilah. waaw ñuy nuyu ñëpp di nuyu képp ku ñuy seetaan ak képp ku fi teew di jiital ci nuyoo bi waa Ngaye di teg nuyoo bi ci loxo kilifa dëkk bi mu jottali ko waa dëkk bi yëpp di beral nuyoo waa Maqaama Ibrahima di ko jox suñu kilifa yi ñu jottali ko suñu mbokku taalibe bi yëpp di gërëm bu baax waa Ngaye ci organisation bi rafet na lool macha allah te comme ni ko Baara jottalee ci kàddu Baye Lamine ñoom ñoo yaatal ba lii lépp mën a ne bàyyi ñu ko li ngay wax yëpp sama xel muy dellu ci wax bu ma tàmm dégg fii ci Maqaama Ibrahima muy bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy te dëgg-dëgg Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré fekk nañu ci mën naa ne barsax boo xamante ne mucc ci seytaane jafe na ndax ñu nekk jamono joo xamante ne ci benn fànn école sooy boo mënee tënkuñu waaye ñu fay jàngal leneen di ñu fa jàngal yeneen xeetu savoir ay Montesquieu Molière Baudelaire Démètre kenn xamaluñu fa suñu mag ñu baax yi maam Abdoulaye Niass Alaaji Malick Sy Cheikh Ahmadou Bamba ñii kenn xamaluñu leen école ci beneen fànn bi ñu am mbedd mi réer ko jaxasoo ko yomb lool Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré fekk ñu ci barsax bi ne ñu jàngi leen sàkku leen xam-xam waaye ak ràññee ak xam tàggat leen seen bakkan jébbal leen lépp yàlla kon dëgg-dëgg bu lëg lekkee wolof dina ko bérémee coy Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré boobu moo ñu nangul xadara tuur wax nga ko sànq ñu dajale yiw bi gën a màgg ci li jaam bi mën a sàkk ana jalisul ma man zakaraat yàlla mi ngi toogaan ak ñi koy tudd te loolu moo fi am ginnaaw xadara juma toog di waxtaane yàlla lii yëpp kon dañuy ànd gërëmee ko Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëfee Baye Cheikh jërëjëfee Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré. waaw Baye Cheikh Tidiane Touré moomu nag moo ñu ginnaaw boobu ñu nangulee xadara tour moo tax ñu ñëw fii ba Ngaye fekk fi suñu bunt nag fii ci Ngaye muy
al amin Baye Lamine li sant bi rek moo ma xaw a jaaxal lii di Bousso dañuy xaw a bëgg ñëpp Baye Lamine di nit koo xamante ne ëdëb comme ni nga ko fi waxee rek laa koy njëkk a seedal te ñaare ku ñu seedal ëdëb man ñeme naa njort ci yow tawhid ndax kenn du ñàkkal sa bopp ëdëb kon moom njort nañ ci moom ëdëb gis nañ ci moom ëdëb njort nañ ci moom tawhid te gëm naa ni ñaar yi mooy quintessence su góor yàlla Baye Lamine di nit koo xamante ni ku am yitte la ci yàlla li bàyyi ñu ko seede ci moom ñun ñëpp daf ñuy dal loo gàtt ci aaya boo ko yónnee message du tardé mu génn la ci kon ku mel noonu dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla boo réeru kaamil yàlla suuxat sa dugg ci bàyyi yàlla dëgëral sa taxawaay ah di ziar tamit njaboot gi di ziar waa kër gi ñu fi fekk soxnaam dalal bi rafet na yàlla dëgëral seen ab ànd waaw may sant rek balaa may daaneel bañ a guddal zakir yi ndax wax dëgg fa yàlla liñ naan allazina amanu tatma'innu ala qulub waaw dëggal nañ ko ndax dëgg-dëgg waaw xol yi dalee na fi kon yàlla wéral baat yi yàlla dëgëral seen taxawaay ñoom it di sant bu baax waa Maxaama Ibrahima di wax rek alhamdulilah. Baye Niass wax lu simple mu ne xaalam bi wala àdduna bi ñi ko tawax ñëpp moo ji doon jéem zikarkat dañoo tardé mais ñoom ñoo jéem tàmbali géew te macha allah neex na ñu leen di gërëm. macha allah Cheikh Tidiane dafa wax lu simple mu ne xaalam bi yitte doomu aadama teg na xaalam bi dëgg la ngaay Dakar dafa sol mais dox mbokk moo ko jar te Lamine li jar na ko mbokk taalib bu dëggu la bu baax la. macha allah lii jotaay dox mbokk la du dara ay mbokkoo si yàlla dañoo dañ si benn bërëb gis dëggoo su fa ñëwoon ak caaxaan ak sàggante du ñu ko jaral dafa def ñu gis dëgg-dëgg xale soo ko yar jarul wax mais jëfal bu gis te dafa jëf ñu gis moo tax mu jaral ñu quitté Dakar ba fii ndax gis nañ dëggoom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ci yàlla ñu ngi leen di ziyaara di xaasal ci ziyaara bi sangam jotaay bi muy Baye Lamine yal na yàlla dëgëral sa tànk yàlla defal la xëy na mbir zahir ak ci baatin yàlla na xolab Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré sedd ci yow barke Baye ah man lu may wax xanaa waxaatu lay dox ah wala muy wóolab saxaaba yi doon jottalante ndox rek kuñ jox rek mu jox sa morom wala muy tàggale faayam bi kenn la man dañ may boole ci wala boog damay jéem a bokk ci woy dawlu yi xam nga Baye Lamine boo amee ay woy dawlu te yaay professeur dañuy xaar rek mooy nga tekki leen yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasul iza da'akum lima yuhyikum loolu doy na waar de muy si leen oote yàlla ka yonentam yéen mooy gëm ñi su leen woowee ci leen di dund du tegu ci kaw dund kon ñooñu ñu dee lañ mooy gëm ñooñu ñu dee la ñuy doon bu ñu ñëwee rek ñu tëbb leen dund kon da nga gis dee mooy jeex dund mooy des nga doog a jébbalu kon ñun dañoo jébbalu si ñëw taataan si guddi na te sëriñ bi moo la tuddee professeur te Baye Cheikh xam nañ ko ci béyam Baye kon ku mu tappal garaat boobu buñ ne dañ ñëw taataan si juumuñu
yow de war nañ mën a taataan si ci yow ndax mbootab sëriñ bi jël ma leen ci yow dëgg rek amul lii gis nga dëgg boo ko jibee rek dee moo tax ma ne mu'min yooyu nga xam ne ñoom la ñu woo peeb yàlla gi màng leen ñu dee rek lañ mun doon te néew bu yëngoo fanam jeexut kon yàlla nañ doon taalibe yàlla nañ doon taalibe barke Baay ndax kii nii ku ko xam ci daayira bi xam ne ku bëgg a Mayra Fall Baay sànq yaa ngi doon wax ci Mayra Fall lu am solo dama mës a dëgg Maolana Baay Cheikh Tidiane Touré mu ne am na ñoo xam ne dañu wax ni ñaara mën a am maam dafa nii wala Baay daf ko nii mu ne ñooñu xamuñu xam nga luy richesse gàncax gu tos ci doo jóg ci naan lu tax baxru sam-sam lañ roose kooku Richard la moo tax ñun silsila bi ñu am ñu nañ ko fonk gis nga yàlla fonk na jaamam bi nga xam ne dëggal na dëgg yàllaay sama borom yomb na ci wax dëggal ko ci naka ci jëf loolu feeñuwaayu taalibe kon sëriñ bi yal na yàlla nangu la sa taalibe yal na yàlla barkeel say mbir yal na nga doon damal maqaama Ibrahim fii ci ngaay me rek yal na ko yàlla def barke Maolana Baay Cheikh Tidiane Touré alhamdulilah. yàlla moo la ko wàccee seen biir pour dimbali leen mais bu ngeen ko sàgganee fii après ñeneen ñoo koy jëriñoo du ay question rek may toog ak yaayam fii déedéet kii wàllu yàlla la xamante rek papaam wallante rek ak yaayam mais kii nii moom laa la wax Baye Cheikh moo ko defar wàllu yàlla la bu baax la maanaam moom du tey nag Padois la woon boobu mi ngi woon Grand Yoff maa ngi nekk lu tuuti ñu nekk mooy conseil di ma teg ci yoon Padois lañ doon tase ba nii ma toll nii ba tey jugul si loolu kon kii maa moom su tey yàgg nañ mu nekk mag bi nga xamante ne mag bu ñu tiitaroo la kii borom alal la xam-xam ak baax mooy alal ñëpp ay baax leen seede si moom famem si zaahir dañ ko seedal mbaax famem si baatin dañ ko seedal mbaax kon kii rek moo baax kon kii mooy borom alal bi nga xamante ne moom la ñu wër borom alal du ni ngeen ko foog mooy borom xam-xam mooy ku baax mooy ki nga xamante ne xolam bi amul leneen lu siy ñuul di jëm si jaamu yàlla yi kon kii moo baax léegi ñu déglu ko taataan waxtaan nañu si xam-xam ñu jëriñu bu déwén incha allah yàlla fu leen digg kon bàyyi Lamine yàlla yónnee sa mbir yàlla boo sooy loo yóotu yàlla na ko jot képp ku lay xaar yàlla na xaati yàlla musal la ci pexeb noonu yàlla bul yàqu yàlla bul yàqule yàlla yónnee sa mbir yëpp yàlla defal la yónnee mbir barki Baay